abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole kook njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine juróomi fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. juróomi fan rafetul dafa bokk ci lim yu fatt yi. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu war ko. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga yeesal ngëm yàlla ci sama xol. allahumma jaddidil imaana fi qalbi. allahumma jaddidil imaana fi qalbi. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne fàttalikul ba malaaka ya waxee ne yow maryaama yàlla tànn na la te laabal na la tànn na la ci kaw jigéeni àddina bi yépp. suratu ali imran aaya ñeent fukk ak ñaar. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. صدق الله العظيم. xadis bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa du indi lu dul aw yiw. xadis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alxayaau laa yati illa bi xayr muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. tisbaar 13h41 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili. di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar. kafe kese gu raxul dara. ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle. ak kafe gu ànd ak poobar. ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.